yonent bi ñaari maqaama yooyu benn bi dañ koo nëbb beneen bi dafa feeñ kenn xamul yonent bi ci ahmadiyatoom lam yaarifi llaha qabla alqabli fi lalifi siwa allazi qad sawa fi lgaybi za alifi asli lusuli sawa fi ahmadiyatihi min qabli mimin wa waawin kaana fi zulafi waykat bi nee lam yaarifi llaha kenn xamul yàlla qabla alqabli balaa dara fi lalifi ci ahadiyatoom lam yaarifi llaha qabla alqabli fi lalifi siwa allazi qad sawa fi lgaybi za alifi lu dul yonent yàlla Muhammad nekkoon ci gaybu nekk ci alifuk ahmadiyati mooy kenn xamul yàlla ci ahadiyatoom moom yàlla ahadiyatu alif la kenn xamul yàlla ci alif gi aliful ahadiyati lu dul waaja nekkoon ci ahmadiya mooy aliful ahmadiyati ma yonent yàlla Muhammad lam yaarifi llaha qabla alqabli fi lalifi siwa allazi qad sawa fi lgaybi za alifi aslil usuli kooku mooy yonent yàlla Muhammad cosaanu cosaani sawa fi ahmadiyatihi sax na ci ahmadiyatoom min qabli waawinoo miimin balaa waawul waahidiyati balaa miimul muhammadiyati fii zulafin nekk ci jege goo xam ne kenn xamu ko foofu ku dul yàlla yonent yàlla Ibrahim bàyyi def ko doon ci bëri bu njëkk bi sax li may njëkke mooy tabe gi yonent yàlla Ibrahim dafa tabe woon ba ñu ne suñ ko yàkkalee añ du daan lekk lu dul mu def 1 kilomètre di seet ku muy bokkal añ bi mu woo leen ñëw leen lekk du daan nangoo lekk moom kese moo daan wax ja moom nekkul woon arab te déggul woon arab mais lam wax dañ koo wëlbati ci arab la marhaban bi leyli in lam yatini fi tayyihi dayfun mulimmun nazilu wa subhu in waafa fala ahlan bihi in kaana indi fihi dayfun rahilu mu ne la marhaban bi leyli yàlla bu yàlla def yaatu ci guddi gi yàlla bu yàlla def barke ci guddi gi su nekkee ne am naa gan guy gont tey su nekkee ne am naa gan guy xëy suba yàlla bu yàlla def barke ci bëccëg bi xam nga kooku dafa bëggu gan kooku nag la Cheikh Ibrahim donn ko ci turnaam donn ko ci jikko ci tabe bàyyi loxo bi kël fay dis sa yàlli comme toogu doon dotte rek ndax Oustaz Ibrahim Mahmoud Diop yàlla na ko yàlla yërëm nee na Senghor may na bàyyi 30 millions ca Dakar waaye nee na ba muy waaj a yegg Kaolack la ca des tuuti la ci jamono jooju nga xam ne million mbir la woon naar bi wax na ko Qadi Wul Fafa ci Mauritanie ba maree njarma boobu dafa ñëw fii ci Madina mu bind bayt yi woykat la moom fu mu nekk day woy yaa cheikhu murdaiyan yadu borom meewi la alla yashfi la alla yaati bima yashfi sada alawi anta allazi bi qiral adyaafi mushtahirun wa rislu afdalu ma yuqra bihi badawi Xaadiwul Fafa dafa soxla woon njar mu bind bayti yónnee ci bàyyi ne yaa cheikhu murdaiyan yadu borom meewi bàyyi yónnil waa ji may jëndal meew mu jëndal ma meew la alla yaati bi ma yashfi sada alawi ngir mu indi lay wéral feebaruk alawiyu kuy askanu ci Seydina Ali ibn Abi Talibin anta allazi bi qiral adyaafi mushtahirun li tax ma indi bayti mooy fii anta yow bàyyi allazi yaay ka nga xam ne bi qiral adyaafi mushtahirun dangaa siiwee woon teral ay gan kan moo siiwee woon teral ay gan yonent Yàlla Ibrahim awwalu man sanna al qira wa assasa al mahjuja fi ummi al qura yonent Yàlla Ibrahim moo njëkk a sunnaal teral gan yonent bi mu ñëwee dañ ko ne anittabi millata Ibrahima toppal diine yonent Yàlla Ibrahima rek yonent bi nee ne man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxir fal yukrim dayfahu gëm yàlla ak yonent bi ne teral ganam mu nekk teralkatu gan moom yonent Yàlla Ibrahim yonent bi rey ko ci Baay Ñas radiyallaahu anhu ñëw nekk teralkatu gan moom tamit donn ci yonent Yàlla Ibrahim ak yonent bi anta allazi bi qiral adyaafi mushtahirun wa rislu mooy soow wa rislu soow afdalu ma yuqra bihi badawi moo gën ci li ñuy teralee badawi képp koo xam ne badawi nga maanaam li ñu lay teralee li ci gën mooy soow ndax nitu àll loolu la xam Cheikh Ibrahim Niass nee ne zahabtu la amrillahi fi kulli madhabin li darki rasulillahi gayra muayisi lahu aynu alaafin min alhujbi shahidan taxayara fihi xaatirul mutahassisi mu ne zahabtu man Cheikh Ibrahim Niass dem naa la amrullahi gëñ naa ci dunduk yàlla dem naa ñu ne ko foo dem
mu ne fii kulli mazhabin ci bépp demukaay dugg naa bépp duggukaay li darki rasulillahi ngir xam luy dëgg-dëgg yonent bi xayra mu ay si te naagoowuma de yaakaar naa danaa jot mbir mi waaye ba ma demee la ma fa fekk mooy lahu aynu alafin min al hujbi shahidan fekk naa juróom-ñaar fukki junni kiiraay moo ngi jaar sama diggante ak xaqiqatul muhammadiyya pour ma découvrir luy dëgg-dëgg yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam taxayyara fihi xaatirul mutaxassis mu ne képp koy ñukkandiku soo demee foofu sa xaatir sa xalaat dina gëlëm doo xam lan mooy dëgg-dëgg yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam Baay Ñas nee na wa maa rii min xayril anaami muhammadin siwa zillihi maahi dalaali musaqifa wa maa rii a gisuñu day dëggal li Waysul Qarani wax wa maa rii a gisuñu min xayril anaami muhammadin ci yonent yàlla muhammad gisuñu ci maahi dalaali mooy kii effacé réer yi siwa zillihi lu dul taqandeeram gi maahi dalaali musaqifa mooy kii jubal mbindeef yi yonent yàlla muhammad gisuñ ci moom lu dul taqandeeram Baay Ñas nee na ayan naasu xallul hazla waqfu muhammadan wa illa taraw ni dahra jidda bara'i ayan naas mu ne nit ñi xallul xas la bàyyi leen caaxaan te waqfu muhammadan ngeen taxaw seetaat muhammad yonent yàlla muhammad bàyyi leen caaxaan waaw te taxawaat xoolaat sa waay yonent yàlla rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa illa taraw ni dahra jidda bara'i si loo ngeen gis man mucc naa ci yéen Cheikh Ibrahima Niass nee na sax kenn jéggiwul kenn jëlul paas di dog ay àll di dem Màkka lu dul mu ne yaa ngi uti pour xeeñcu ji sama xet fa ma qata'u fi sharqi wal gharbi fadfadan ila makkatin illa li shummi sazai ñu ne ko bàyyi loolu rëy na sa xet la ñuy uti foofu mu ne waa walim laa wa ayni l yawma ayni muhammadin sarasiruhu fi haykali wa ruwaay walim laa lu tax ba loolu di am lu tax ba loolu du am wa ayni l yawma man sama jëmm tey ayni muhammadin mooy jëmm yonent yàlla gars yi dañoo bëgg yonent bi ba nekkaat ko bëggoon yonent bi ba nekkaat ko sarasiruhu fi haykali wa ruwaay sekk rek yonent yàlla muhammad rañaan na dox ci sama yaram ba ci sama yax wa mahma tarani far rasulu damiru soo ma xoolee rek yonent bee ngi ci biir soo xoolee bu baax rek yonent yàlla muhammad ngay gis ba ne sax ñiy photo suñ mënoon photo bu baax suñ photowee jëmm yonent yàlla muhammad mooy génn mu ne falaw sawwaruni fi lxaqiqati lam yaraw siwa saxsi mahbubin bihi natamattaw falaw sawwaruni suñ ma portale woon fi lxaqiqati suñ ma portale woon ci xaqiqa la wax nag xam nga ci zahir da am xaqiqa am xaqiqat lam yaraw duñ gis siwa saxsi mahbubin bihi natamattaw lu dul jëmm soppeek rek bihi natamattaw ci moom la ñuy béggee ci moom la ñuy bànneexoo mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam